ay ca doori ko wax njiital gëm sa bopp si tribune yéene kaay Bougane Gueye Dany nee na ngal la waay nanu sauvé nag waaw nanu sauvé la des sa université Cheikh Anta Diop yootul yéene kaay groupe des médias waa jaa ngay faram-fàcce de Bougane Gueye Dany mu ngay leeral nee na gannaaw l'hôpital Le Dantec man ni wàññi woon ak lëf sa suuf sa dagg jaay gaañaa ngay coow loolee noppeeguña dama ne seeni tufli sax fendeegul gaañ a gesuwaat dugg université Cheikh Anta Diop dagg sa suuf sa jaay maa leen ko wax preuve laa leen di tegal de preuve Bougane Gueye Dany nee na waxuma leen seen bët nga fa de déedéet dugg nañ fa ba noppi nag ndax dagg nañu kon benn pàcc sa ex ENEA lu toll ci 8600 mètres carrés laa leen wax jox ko waa CRTM propriété xanaa lii leer na njiital gëm sa bopp ne junjoon naa leen ko fi ngeen koy laam-laamee kon nag tey ji maa war a wax ubbi leen seeni nopp rek te déglu ma dama ne dugg nañu sa université Cheikh Anta Diop foofee ñuy wax ex école ENEA 8600 mètres carrés la ñu fa dagg jox ko waa CRTM propriété lii may wax dafa leer nag nee naa leen preuve de Bougane Gueye Dany preuve te nee na affaire yi nag bàyyi la si diirug 50 ans ngir muy leer Bougane Gueye Dany nee na laaj leen ma kan moo ko signé bàyyi bi ka signé du kenn ku dul gouverneur bu Dakar Alassane Sall moo ko siife signé na ko depuis le 2 septembre te si diirug 50 ans laa la wax at mu jot 5 millions yu tegal as lëf la ñuy fay sa kees bu bureau chef bu recouvrement bu Ngor ak Almadi xanaa kon lii leer na Bougane Gueye Dany nee na askan wi ngal la waay nanu sauvé nag la des université Cheikh Anta Diop yéen waa SAES moom tiyee boo ngeen jóg de daas fanaanal nag jóg leen lu ko mooy la ñu def wàllu daan teg la ñu leen di def xëy ba sax ñu ne takk leen seen i bagage toxal nañu daara ju kawe ji université bi fekk jaay nañu suuf si bu yàgg nag Bougane Gueye Dany kat nee na lii su amee bu mu leen bett na ndax réew mi kat umpul kenn kon ñi ko yor nii suuf jaral na leen lu ne déet waay suuf kaso dafa gaaw Bougane Gueye Dany ne suuf foncier laa leen wax na leer suuf si bëggee nañu ko nu ne tax njiital gëm sa bopp ni mbir yi nag du ak xamoon naa ko de déedéet ndax waxoon naa leen ko tey man di ay preuve lii leer na l'évidence ni coow li kay moo ngi ca Dakar dem dikk yéene kaay bi nee na diggante liggéeykat yi ak seen ak njaate gi maanaam directeur général ba diggante bi demul dikkul ndax neexatul benn yoon collège des délégués ba nee nañu kat 24 mois la ñu def ak moom kër ga kat waa ji tas na ko xar na ko ñaar te la ñu bëgg nag Oumar Boun Khattab Sylla mi nanu abal na génn kër ga dem ndax tas na kër ga jaxase na liggéeykat ya nee na yokkum salaire la ñu bëgg ñu ne deetuwaay ñu ne kër ga ambiance ba zéro dara neexatu fa booy xëy di liggéey sax da ngay mel ni ku ñu jox convocation police lii rek laa leen wax de la ñu bëgg mu dakk sa Dakar dem dikk ndax njiit la na mu ko yoree daraawu ci yoon direct news ne kon président Macky Sall moom it de su bëggee yor réew mi ci ak dal bu yeboo mu xam faw mu boole sa opposition bi yéene kaay bi nee na Benno Bokk Yaakaar moo gën a xam ne doole ja mu amoon nekkatu fi askan wi wan nañu ko ci résultat élection yi weer lii rek firnde la ni kon un gouvernement ouvert à l'opposition s'impose à Macky Sall lii la direct news su xëyee njiitu réew mi de Vox Populi ne xaw ma fande waaye moom sa pencum ndaw yi réew ma cohabitation bi force la Abdou Sané mooy coordonnateur provisoire communal bu Pastef sa Ziguinchor waa ji nee na ci Vox Populi de mbir yi 50-50 lay doon bañ rek bëgg dama ne xoolal rek bu dee vice président yi jàppal ne kon Benno Bokk Yaakaar day am ñett Yewwi am ñett Wallu am benn su dee secrétaire yi nag Benno Bokk Yaakaar day jël ñaar Wallu jël benn Yewwi jël benn su dee questeurs yi nag Benno Bokk Yaakaar benn lay jël Yewwi jël benn waay waa ji nee na nanu nangu li yàlla dogal na dëkkandoo rek par force te nag 5 présidents groupe parlementaire yu Yewwi Wallu yi ay membre bureau la ñu doon et de la conférence des présidents loolee moom d'office waa Benno Bokk Yaakaar dama ne bu yeboo ñu jéem a defa toogaay yi rek sa assemblée nationale te xam ne nag dëkkandoo bi force lay doon l'observateur ni dëkkandoo boobu de bu dee force yi bu yeboo ñu xam ne blocage lay doon waaw ci fonctionnement bureau yi blocage lay doon ndax kiif la 50-50 kenn du may sa morom dara critique na ko déet waaye bul gaawtu politique la ñu nekk lépp ay calcul la te xaalis nag neexul ba neex waaye ubbi na buntu yëpp négocier nax ku ne yéene kaay bi nee na gaañaa ngi sa négociation yi de ay tractation yu métti la ñu nekk nii ndax le 12 septembre kat dikk na ba noppi di la ñu installé 14e législature bi soo moytuwul nag ay soo moytuwul yuuxu dana ji fuñ ko yaakaarewul woon l'enquête ni assemblée nationale de suyee boo nanu ko waajal ndax jigéen ñi kat waaf nañu sa géew ba nee na tàccu yi jeex na sañ say yóbbootu leen fa ndax dañu bëgg a doon ay chef sa assemblée nationale 14e législature bi yéene kaay bi nee na liggéey la jigéen ñi woote ndax daanaka bariwuñu fa nag 73 rek la ñu fa waaye gu leen nag ñu am xemmemteefu jiite assemblée nationale Safiétou Diop njiite réseau sigil jigéen ñi nee na assemblée nationale ren jiite dana wuuteex yewoon nan nu jox poste présidence bi rek ñu won leen ni kon tàcc yu yeex sañ say gàddu portable yi loolu jeex na fi gungeetuñu kenn nañ ñu jox pencum ndaw réew ma ñu doxal ko ba mu ne ko suuf soani coow li du sa assemblée nationale ndax ndekete yoo nag parti démocratique sénégalais plan ngam na tegoon ngir àndaax waa Yewwi Askan Wi yéene kaay bi ne xuppi leen seen i bët rek ubbi leen seen i nopp ma wax leen Karim Meïssa Wade mi ndekete yoo mësul bëgg àndaax waa Yewwi Askan Wi waaw bëgguloon àndaax ñoom ndax dafa jàpp ni àndaax ñoom mooy dooleel seen candidat présidentiel te nag dafa nekkuloon sax si liste yi kenn investirul ko si la ko ay gaawam ne que déet Karim xoolaatal ndax kat parti démocratique sénégalais calcul ya ñu def bu ñu demee ñun rek duñu weesu 6 députés waaw cu day xam ñamam te nee naa la bu ñu demee ñun képp duñu gañe benn département kon leer na mbiri ay calcul rek la woon calcul yi si diggante parti socialiste ak Benno Bokk Yaakaar la say xeeñ neexul benn yoon de nee naa la sëy bu tas moo say xeeñ yootul 24 heures Abdoulaye Gallo Diaw nee na parti socialiste de dootul nangu mukk ñu koy ñàkk fullaal si biir Benno Bokk Yaakaar dama ne fullaay jaay doxaar te sunu 5 députés yi bie boo yéen waa Benno Bokk Yaakaar ngeen xam ñoo ëpp njariñ fuuf seen 77 députés waaw fullaay jaay doxaar lu ko mooy ma ñam
dina ko jeexal nag bu ko jeexalul bu yàgg sax c'est parti socialiste ndax xaadu saf ñaari yoon de Abdoulaye mooy wax di ndax bu dee politique rek jàppale na ko politique gu terrain la ñuy def te terrain seen yëfa te nag na leer suñuy député duñu kalandoo kenn dootuñu nangu mukk ñu yeb ñu ci ay 4x4 mbaar def ñu ay bétail électoral waaw mel ni ay élèves yi primaire debout je me lève assis je m'assis nee na loolu jeex na fi assemblée nationale bii 14e législature bii ñoom waa parti socialiste nee nañu dañu fay am kàddu nag aha kay Abdoulaye Gala Diaw nee na ci boppam yéen waa Benno Bokk Yaakaar tuyee boo ngeen xam ne boo leen nu fullaalul ci assemblée nationale bi jox ñu suñu gëdd jox ñu ay poste de responsabilité biyee boo nduggaloo xam boote doomam ndax la ngoo neex na nag de waaye koo bàyyi mu dem ak mbaggam waaw fullaay jaay Dakar waa parti socialiste nee nañu boo leen ñu fullaalul rek ñu wan leen suñu bopp keneen ko wane boppam kay du kenn ku dul Mamadou Lamine Massaly yootu l'évidence jiital union pour une nouvelle république nee na neexul ba neex waaye nag Malick Gakou mii dafa mel ni amul ay mbokk ndax tey di bu amee sañ-sañu taxaw ne candidat la ci 2024 bii man Mamadou Lamine Massaly dama ragal ne rek kii Malick Gakou mii dafa am lu ko dugg te ay mbokkam yëguñu ko waa ji nee na ko Gakou dangaa war a yem nag waaw ah kay dama ne nga yemal ci kuddu ñi roof la ci gayet ndax yow moom langue politique bi ña nga jógandool ñëpp nag dem nañ bala ndax ñàkk buzz télé ñàkk man safoo dara manoo dajale 10 personnes laa la wax dama ne Malick Gakou yemal ngay woote grand parti te yow dara rëyul ci yow ana lu fi grand ci yow Malick Gakou dama ne balaa ngay waxati gestul say mbokk ba noppi laaj leen seen xalaat ndax yow kat dafa mel ni kon am na lu la dugalu yeer waaw balaa ngay waxat tàggu say mbokk Mamadou Lamine Massaly nee na ko yow Malick Gakou yaawu lang bëri ay sieste néewi nit xanaa kalaa daan naam na fa bu fekkee da ngay nelaw na xaarama yee la ñàkk doole moo taxoon nga laaxatu si ginnaaw waa Yewwi Askan Wi te ñooñu sax dañ laa nawloowul de xoolal investiture yi amoo benn député Mamadou Lamine Massaly nee na ko yow fu ñuy waxee candidature présidentielle sax da nga war a laaxatu amoo fa place waxuma la ngay yëkkati sa loxo wax ji mooy négal ba mën a doon délégué de quartier yootul dépêche teg sa teral yéene kaay Mamadou Lamine Massaly mayul dara kon Malick Gakou waaye yemu sa de ndax kii di Ousmane Sonko jot na wàllam nee na ko yow moom ci boppam wax dëgg moo la jafe déetuwaay lii rek moo la të du samay kàddu Mamadou Lamine Massaly njiital UNR mooy ni xamle te nee na ko yow moom li ma lay ñaax moo di demal jàngi waat diplomatie aha kay règle de base diplomatie moo la të ndax saaga xaste menace da nga foog ne moo mën a yor réew mi déedéet loolu dootul jàll ndax maa ngi fi l'exclusif nekk demal Thiès foofee de leader la ñuy wut ba léegi waa Benno Bokk Yaakaar leader la ñu fay wër ndax kàngam ya fa nekkoon yëpp nërmeelu nañu suux nañu naufrage lañu fa woote waaw l'exclusif ne ko dele ko si ndaamal Kajoor njiit la mooy capitaine du bateau bi de suux na Abdoul Mbaw député suux na Augustin Tine suux na Yankhoba Diattara suux na Talla Sylla nag bi ci taalifi suux na Maodo Malick Mbaye suux na Siré Dia suux na xanaa Habib Niang moo fa des accroché wu nag waaw ndax askan wi nee nañ ko bëgg nañu la ma jóge Thiès benn dëkk ñaari gaar dugg Kédougou ak Fatou Mami Doura Diallo mii les économies médecins yi de seen grève bi def na dara de ah kay am na njariñ ndax nag gynécologue bi anesthésiste bi ba ci infirmier bi bàyyi nañu leen def nañu leen sous contrôle judiciaire le quotidien ni kon juge bi sotti na ci ndox de ah kay def na ndox ci coow li en attendant nag l'enquête bi di buur ñu ubbi procès bi maa nga sa mbënd ma le témoin nee na Dakar sous les eaux ah kay ñetti fan mu koy taw foo jaar ndox la jamono joojee nga xam ne askan waa ngay xuus seenam njiit de la ñuy woote ah kay seenam président la ñuy wër président Macky Sall yéenekaay bi nee na laal na avion dem na umra ñu ne déetawaay ñu ngi koy dégg ci Pays-Bas Déthié Fall ci 24 heures ak Vox Populi nee na du yombee noonu de ndax mbir yi nag assemblée nationale la ñu koy yóbbu ah kay commission d'enquête parlementaire moom faw ñu ubbi ko ndax milliards yi ñu wax ne def nañ ko ci mbënd mi te ba léegi ndox maa nga tege ay plan yu dul jeex yi wees ak yi ñu annoncé yée mënta niil assemblée nationale rek le vrai journal ni kon solution yi nga xam ne moom la ñuy def di taaba ngal la waay bi boo ñu xam ne du lii moo koy saafara ndax Dakar nit ñu bari nañu 766 milliards ñu ne kon mooy plan décennal TER beex BRT bi plan Orsec ak ña nga xam ne ñoo say profité di duunal seen gafa ngeen foog ne mbënd mi dana fi gaaw a jóge déedéet bés yéene kay ne kon fii la réew mi toll ah kay waaw ñu gestu fii réew mi toll ndax fii réew mi toll du lenn lu dul mbënd mi ndax ñëpp yem léegi ñëpp maas da nga daan laaj nit foo dëkk muy doose naan man Point E ñi naan laan non man Almadies ñeneen ñi naan non Mermoz première porte deuxième porte waaye dama ne léegi fii réew mi toll kay ñëpp yem kiif amul quartier résidentiel amul quartier populaire ñëppay xuus nee naa la na taw rek ñëppay tëmb amul Almadies amul banlieue Ndakaaru Njaay ñëppay xuus fii la réew mi toll dig daje si ni kay jaa ngeen jëf